gagné nañu mais liggéey bi des na. surtout. attention liggéey bi des na. déglu leen bu baax li muy wax de. liggéey bi des na. dinañu def une évaluation ci biir xool comment tous les acteurs politiques se sont comportés acteurs politiques yëpp. maintenant fi ñu jëm président Macky Sall moo ko moom foofu moom ku bëggul liggéey wala kuy naxaate dag ñu abal. lay mooy ndaanaan wala tuwa gi nii de. parce que durant les 17 mois il faut que ñu liggéey ñun ñëpp ñu dem ci nit ñi waxtaan ak nit ñi waxante ak nit ñi dëgg jàppale nit ñi jéem nag boole xol yi ñu doon benn. Et ça s'adresse particulièrement aux jeunes. Ils ont beaucoup travaillé, ils ont bien travaillé, mais par moments, ils ont travaillé dans la désunion et c'est pas bon. Bu ñu ñëwee ñii sol ay t-shirt yu noir, ñii sol yu rouge, ñii sol ay marron beige, il faut que loolu yëpp na dakk. C'est une seule jeunesse. C'est une seule jeunesse qui est au service du président Macky Sall. C'est le dénominateur commun. mag bu ngeen mënti yaakaar mag bi ci président Macky Sall la lang ku leen mënti wax ci biir mbaa mu wax leen ci biti mbaa mu wax leen ci suuf mbaa ci kaw dafa lang. Amadou Ba nag ak ñëpp ci yëpp. maintenant élection campagne dafa doon période boo xam ni on fait des compromis da ngay tolérer mais 17 mois yi président Macky Sall dafa sagal waa Parcelles Assainies il faut que aussi waa Parcelles Assainies wane ñëpp que modèle la ñu war a nekk ci lu nekk lépp lu rafet li ñu gënal mooy ne ci waa Parcelles Assainies jiitu lépp loo xam ne lu ñaaw la na ci waa Parcelles Assainies sori et à partir de ce moment il est de notre responsabilité lépp loo xam ni gis nañ ni rafetul wala lépp loo xam ni gis nañ day tardel waa Parcelles Assainies ñu dénoncer que ce soit avec l'opposition mais que ce soit ci sunu biir et kooku moom vous pouvez me faire confiance parce que étudier nañu élection bi bu baax a baax a baax a baax xool nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne sax dañu doon bàyyi ba Amadou Ba ñëw ñu taxaw feeñ ak moom buñ paree ñu dem tëddi seen kër xam nañ la. dama bëgg ñu ànd ci dëgg dama bëgg ñu ànd ci bañ a naxante bu Amadou Ba defee lu baax ñu ne ko waaw góor waaye Amadou Ba nit la bu juumee ñu ne ko déet fi nga jaar du foofu mais nag na lépp doon ci teggin délégué li yitteel président Macky Sall mooy ñu liggéey parcelle li yitteel président Macky Sall mooy ñu liggéey Ndakaaru loolu nag mënuñu ko def te duñu waxante dëgg mënuñu ko def ci politique boo xamante ni naxante la fii ak 17 mois yi ñu jëm en tout cas lépp loo xam ni gouvernement bi namm na ko def biir Parcelles Assainies man dinaa ko topp ci la ma man waaye yéen li ngeen war a def na ko ku nekk def. ku
ku nekk na ko ku nekk def unité yi liggéey bi ngeen def rafet na mais mënoon na fee gën a baax unité yi et lii tax s'il vous plaît et lii tax ñu am performance mooy ànd nekk benn kenn mënul lekk wërsëgu kenn kenn mënul jël wërsëgu kenn